salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Ady Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seen. ñu wax ñi di ñu seetaan rek bu ñu fàttee bës cloche bi pour abonner seen i commentaire tamit ñu ngi koy rafetlu képp koo xam ne woo nga ñu jotoon ñu rek mën nga ñu envoyer message ci numéro WhatsApp bi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee mbirum jubóole. waaw ki laa jot nag wàllum nomba yi njëriñ yi. waroon nañ ko ci diggal tey waaye tey dañoo diggoon ñëpp. ne si jubóole la ñu war a wax. waaw moo tax mënuñ ci ñëw ci njëriñu nomba yi. dinañ ci ñëw kon nag na bàyyi ba suba wala ginnaaw suba. waaw kay. waaw parce que digg naa nit ñi ba noppi mënatuma wax si nomba yi. waaw jubóole nag nañ ci dugg nu waxtaan si tey ki nga xam ne tey sëyam dafa dëgër wala mu am jëkkër nu bëggante ba noppi mbir yi jafe lool ci seen diggante du ñu déggu wala jëkk ji tukki ay xat. ba noppi su boolee ko të ñëw waaw ndax léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne jëkkëram day tukki ba noppi tëw a ñëw dara du ko waral muy mbëggeel ga mu amoon ci moom. la ca des moo bëreetul waaw fekk daf ko dul namm waaye ki la namm dëgg bu demee du la bëgg a sori. léeg-léeg loolee day am waaye nag yi may jàngale nii tey képp ku ko jëfandikoo yàlla dina la si defal barke ba sa jëkkër fépp fu mu mën a nekk ci àdduna bi xel mi ak xol bi yëpp ci yow rek lay nekk. benn bi ci njëkk bi may njëkk a jàngale mooy da ngay fexe xool ku la bindal falamaara ay na ak bar na 11 bindal la suy na li naa si 11 bindal la wala xadd xamat bihi wa xamma biha 11. loolee la lay bindal ñett yooyu benn bu nekk 11 nga jël ko boole ko xorom ak sa karawu naq nga bind waa ji turam 20 fois nga boole ko ci di ko sangoo. bu nekkee waa ji dafa ñëw nga taataan ndox mi bu nekkee waa ji yéen a bokk dëkk da ngay taataan ndox mi boole bi nga boole woon sa karaw naq sangoo moom ngay taataan. su ko defee nga fexe waa ji lekk si wala mu naan ci. incha allahu rabbi kookee dana la déggal te heure bu tukkeetee da lay gaaw a namm. dégg nga te bu lay namm du ko tey. dégg nga bu lay namm du ko tey. waaw mbaa xale yu jigéen ñi duñ ko jël di ko def seen i coro yi waay. wala seeni gaay dëgg de waaw du ma sóor loolu de waaye wax nga dëgg de. waaw ndax loolu it daf si am solo. parce que am na ñoo xam ne lu saay-saay rek la ñuy xalaat. dégg nga lu saay-saay rek la ñuy xalaat. noonu la amee beneen yoon boo xam ne mag ñi dañ naan neema waaw na ne la waaw. waaw na ne la waaw mooy jëkkër ju nay. waaw ku ko am ndax gars yi léeg-léeg man wax loolu gars yi woo ma daal loolu nañ nanga ma sama xel laa ku woo xar bi nga bàyyi buum bi du neex dégg nga ñenn ñi nag nañ dañoo amul. waaw jigéen nañu xool di laaj lu am solo waaye soo naturel noo koy laajee sa jëkkër. waaw te am na jong ma yoo xam ne doo leen ko bañal. dégg nga parce que da ngeen ni yàgg ba noppi da nga koy bëgg. kookee bu la laajee sa naturel te yàlla mayu la nga am xolu muñ dëgg bu la meree da ngay sa àddunaay tukki. du baax léegi nag da nga ciy gis nag koo xam ni ndeysaan dañ koy laaj sa naturel doo xamante fu mu jëm. te boobaa day métti waaye loolee dadu sariya te dafa xaraam. sonal sa jëkkër dafa xaraam baaxul. moom nag moom nga war a laaj. waaye di ko sonal waaye jël sëba teg ko sa kaw it dafa xaram. kon loolee na ko nit ñi di maytandiku. te di bañ a jëkkër dëggante moom na neex sax na neex lool. lépp luy xéewal moom war nga koo defal sa jabar. ndax ki nga nekk ak di sëy moom war na laa jaral lu nekk ci àdduna waaye yenn tegu yu diis yi dafa amul benn njariñ kon neema waaw laa lay jàngal. waaw da ngay fexe bind baddooxu baatu baddooxu moom ngay fexe bind baddooxu ngay bind 20 baa daal
waaw xaa muy baddooxo waaw xaa gi nga xam ni mooy jàpp 8 moom lay doon nga def yaa baddooxo wala yaa baddooxo wala baddooxo nga bind loolu ba mu mat 20 fois nga bind tuuri ki nga xam ni moom nga bëgg mu bëgg la 20 fois tey bu nekkee tey Aliou Niang da ngay bind Aliou Niang ba mu mat 20 fois nga bind ko nga bind waaw arafu waaw nga bind ko 111 waaw arafu waaw waaw moo mel ni 9 nii ngay def nii mooy arafu waaw 111 waaw bu mat 111 dégg nga dina li ma ko rek wax tur bi boo ko bindee français dina def wala ko déet yow bu dugg si yooyu sax sangatu ubbeeku te tal leneen tey jàng bàyyi jigéen ñi amul benn njëriñ waaw boo ko bindee français dana dem loolu moom mooy lan moonte day jàpp de non faalewit français ak olof waaw ndax léeg-léeg nit wax la société nga bindee turu société bi nañ koy jàngee ci français nga bindee ko noonu comme mu ne la GMC wala mu ne la ni Sodima wala yooyu nga bindee ko ni ñu koy bindee daal ko koy jox mais terewul day jàpp du fa jóge dégg nga kon loolee amu ci kii waaye daal bu bindee loolu 111 mu boole ko xorom di ko sangoo déggaat naa it ci ay mag ñu bàyyi ko ne faatee nga war a njëkk a jiital boo paree nga tëjee ko alam nasara benn yoon waaye man de yoon bii laa fekk ci téere mag ñi ni ma ko jàngalee ne loolu laa fekk ci téere mag ñi dégg nga te soppiwuma ci dara kon nag ku ko defee nee baax na ku ko defee ni ko mag ñi gën a warmaale baax na ba tey day dem parce que alam nasara googu tey jii nit ku la sonal wala nit ku bëri histoire ak yow wala ku bëri fitna ak yow nga bind ko ibbi miim yëpp dugal fa turam boole ko xorom sangoo ko wallaay day jeeg saay commencé laa bëgg te histoire yeeg yëpp lay teg si suuf waaw kon góor gu na it ku ko ci def yàlla mën na laa suturaal ba nay ga jeex dégg nga kon loolee képp ku ko def yàlla dina la defal tawfiix si sa diggante sa borom kër dégg nga waaw yaddullaahi fawqa aydihim boo ko bindee bind ko 7 fois di ko raayam booy laaj sa jëkkër nga ne yaddullaahi sa xel ndànk laaj ko bu lay jox du ko tey waaw da lay jox ba noppi xel mi door a dikk waaw yooyu ay yu garaaw la waruñ ko di jàng daara ci rek daara ci xale jigéen boo jëlee reesu kii mu tudd gereesu till diw ko sa kanam nga sëy sa borom kër daf lay bëgg mbëggeel mu tar waaw kooku yu am njariñ la reesu till nga wut ko nga diw ko sa kanam sëy sa borom kër daf lay bëgg te lu baax a baax la dégg nga till moomee waaw est-ce que jar na waaw dama cee yor fa buyto bu bon sax bu ko nit ki bindee si deru till daal di koy booleek xooxu new takk ko ci ndégam waaye yow déggu li wax jëkkër ji da koy fiire xoola jigéen joo xam ne moom la gën a ñàkk désiré nga defal ko jëkkër ji du ko yemaleeg lu yàlla bind waaw yoraan naa ci benn boo xam ni su suñu borom dogalee nii tey nit koo xam ne dañ ne ko fase nañ la ba jëkkër ji ba mu koy wax tayu wala moom ci boppam dafa jeg saa ñaan baat bu ko jëkkër ji waxee tufli ko ci baaraamam bi dugal ko ci noppam bi jigéen ji day toog ñëw rek dugal ko ci nopp ndeyjoor bi moo xam day jàpp bopp bi def ko nii xam jigéen ji du def faaw mu am lu ko gàllankoor loolu kay maa ko def ci nit ku ñu fase ba noppi mu nata dem waaye mbokk la ndeysaan ma defal ko mu toogaan muñ dégg nga kon yooyee na ci nit ñi di te jigéen ñi nañuy muñ sa jëkkër bu la nee defal nangam ndax set bokk na ci jaamu yàlla bu la sa jëkkër nee defal nangam defal rek bul weranteeg moom waaye boo weranteeg moom nangam ak nangam di ngeen dem ba jàppante te du ko jaar te góor ñi dañuy ragal di gaaw a dóor waaw góor du gaaw a dóor jigéen ñaar ñett rek nga mbéj amul njariñ dégg nga waaw parce que bu fekkee mbokk mën na dal sa kaw bu ragalul yàlla dégg nga waaw waaye daal charia sax dañuy dóor bi nga koy dóor jigéen bu dëgëree bopp na bul dóor foo xam ne ay kanam gi da nga ko dóor ci ginnaaw gi
wala nga dóor ko ci ginnaaw nii. foo xam ne dóor boo xam ne dóoru mer la rek waaye doonu dóor boo xam ne daf koy gaañ. di ko damm. waaw comme tey jii tey day mel ni mu wax dara nga tontu rek nga ne ko nii. xam nga lii safut doonu dóor boo xam ne kii. waaw nga dóor ko tey ci ginnaaw. fi nga xam ne mooy toog yi nga dóor ko fa. loolu. ne ko bul ma tontooti wala nangam. dóor ko foofu loolee du ko métti. dégg nga waaw waaye dóor ci kanam moom na ko gars yi bàyyi. du civilisation. du respect du dara. dégg nga waaw ndax ki nga nekk ak nga bëgg ko ba tag ko bu duggee rek mën na la xoolee beneen kanam. te léegi jigéen ñi xale lañ xalaatu xale la ñuy xalaat. kon loolu na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax dégg nga. jigéen ñi neexu ñoo faral benn côté. waaw dañoo dëgër bopp dañuy bokk waaye da ngay xam ni moom mii moo tooñ. am na yoo xam ni. nit ki bu ko tegee si ak njub rek dana xam ni kii defut du yoon. kon loolee na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax. waaye gars yi dinañuy am yërmande dégg nga. waaw xam naa dinañ ci ñëwaat ndax tey liñ ci xuus yiñ ci maye. bari na bariwut ndax man dafa gàtt. waaw te émission bi daanaka léegi mu jeex. da ci nit ñi bàyyi xel bu baax kon baax na. incha allah jërëjëf mucc ma si yal na yàlla barkeel. waaw xam naa dañ ci ñëwaat nag fan yii rek du yàgg ba ñëwaat ci. ndax war nañ cee xuus ak doole ndax néegu sëy ni muy yëngoo metti na. surtout dëkk bi bu dëgëree amul xaalis. góor ñi dañuy gaaw a mer. waaw loolu day am. waaw suñ demee uuti seen kii ñëw nga ñëw laaj leen day gaaw a tàngal xol. waaw incha allah ok xam naa ne bii di ñëw incha allah rabbi ñu jéem a wax ci téere yi. di ndomba yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk nii. incha allah parce que nit ñi ñu ngi koy laajte saa su nekk. adresse bi moom moo nekk fële ca cité Ali Sow bi nekk fële ca Golf Sud. téléphone bi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di lañ jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.